mbokk yi ma ngi leen di nuyu ci barke Yesu Krista sunu borom ci jamono yi turu Françoise ak Jeanne ak Brigitte bare na bayre lol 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 car motaxit xam Françoise xam Jeanne xam Brigitte amna solo lol ñu ñëkke ci Françoise kan moy Françoise Françoise Moussellami mom mi am ay tourando yu bari ci rewum Sénégal ak ci aduna ci sepp juduna ci atum 1384 te demna wuyu ji boromam ci atum 1440 bi muy nek xalé bëggon na jébal Yesu dundam bi baña dugg ci sey wayé ci santa bañ joxe nañu ko ngir mu doon jabaru Lorenzo Ponziani bi mu amé ñaari doom ki nekkon tiat te tudoon Jean Evangelista febarna ci mbassum ndette ba ñak ci bakanam Françoise gëna takku ci Yesu Krista e salat yaakaram ak ngeemam ci mom mu nekk di topatu ñepp ñi woppon ak ñi nekkon ci xif bu metti lolu def ko jaralon sax mu jaay takkayam yeb ak yeru yu bakane yu mu amone yeb ganaw lolu dem na fekki soxna yi beuri won alal ni mom ndax ñu bayyi yefi aduna jël sen alal ngir may ko neew di dole yi nonu sax le Socé association des oblats de Marie le 15 août 1425 Bilolu weso febaron na febar bu metti ba Alexis Moussellami feñu ko ndax yegal ko ne dina weur te nonu la amé legi bi jeukeram genné adina ci atum 1436 Françoise demna dekkii ci keuru Oblat de Marie lamu soson ndox ak lejum kessé la don dundé fofa te dekk ci topato ñi wop ak neew di doole yi laata muy gañ tassé won na benn bes ci mbedd mi ak ku tuddon Angel koku nabga dafa jappon loxom ba mu laggi waye bi mu ñaané Françoise Moussellami mu dimbali ko ci bobu febar ca saasa loxo ba wër na peng lolu dafa woné rek né Françoise waliw la won le 9 mars 1440 bi muy wuyu ji boromam Yesu li mo nékkone kaddu yu muccu ya Françoise yëkëti asaman sangi ubéku té malaka yaangi wacc ci kétifu malaka ya sotali na lim waron def mu ngi taxaw sama kanam dima jeñ ma top ko nonu bi Françoise dodo adina het gu neex di faqe ko fa neewam te ay kawtef yu beuri feñ nañu fofu le 9 mars moy bes bi chrétien ni di xumbal Françoise Moussellami malen di laaj ci bir 21e siècle bi ndax yaakaaro len ne amna lu beuri lu nu meuna jang te topandu ci Françoise Moussellami gi suñu dundini meuna neex yalla nañu djublu ci Brigitte Moussellami Brigitte djuduna ci atum 1303 ci rewu Suède bimu amé djuroom ñetti dom jëkërem fatuna bayiko njabot jojulé waye Brigitte gorgorluna te yarna domam nim waré bañu mag ganaw lolu mu won ginaaw alal bimu amone yépp te dem dundi ci monastère Alvastra fofu djébal na bopam yalla dëkk ci di ñaanal aduna ci di ñaanal ñi gëmul yalla di ñaanal ñëpp ñi def lu bon di leen di defal ay tukkité njulit
ci gox yu sellay yoonu chrétienne té di waré fune ciofelu yalla ci nit ñi nonu sosna l'ordre du très saint sauveur ci atum 1346 yalla dan na baxé Brigitte Musselmi ay tolat lé yu amana diko won lepp la waron xew ci jamanom kenn mënatul xeyma ñaata peñu ak ngisté la ko yalla defal pape Jean-Paul II Musselmi mo mujjé firné yoyu peñu ak ngisté yi woné rek né Brigitte ku sell la won le 23 juillet 1373 Brigitte Musselmi dem na wuyu ji boroma lolo tax besu 23 juillet le chrétien ni di and xumbal ko ndax fateliku pardon limu dund te roy ci mom ndax yaakaro len ne amna lu beuri luñu meuna jangé te topandu ci Brigitte Musselmi ndax sunu nekkine meuna neex yalla legui nak nañu djublu ci Jeanne Musselmi ci jangou bi barena ay Jeanne yi ñu xumbal amna Jeanne la mirofar Musselmi Jeanne d'Arc Musselmi Jeanne Scopelli Musselmi Jeanne de Chantal Musselmi Jeanne de la Musselmi Jeanne de l'Estonac Musselmi ak yenen Jeanne de l'Estonac Musselmi lañu tan ngir wax ci mom judduna le 27 décembre 1556 ci diwanu Bordeaux nekkon na jarbaatu kangam bu siw Michel de Montaigne philosophie ak yenen littéraire yi xam nañ ko bu baax Jeanne nak yalla mayon nako jurom ñaari bant waye jëkëram dafa téel genn adina bimu yaré domam yi bañ mag dem na ci diwanu Toulouse ci cistercien yi ndax djébal bopam yalla waye ndaysan xibon taxone ba mënu fa won tok lolu metti won nako torop nak waye ngeumam bu deggu taxone na bu mu baña xaddi sonnay dalam te jog ngir jappali jigen yi ndax xamone na ndëruñu jigen yi ci société bi nonu dan na dolem ci yarum xale yu jigen yi be lolu tax mu sos ci atum 1607 la compagnie de Marie Notre-Dame fofu dan na jangal xale yu jigen yi lu am solo ci jappale sa morom ak jamu yalla le 2 février 1640 bi muy genn adina congrégation bi mu soson jotone na am fanweri keur ci France rek waxuma yenen rew yi nijaayam Michel de Montaigne defna ci mom cede sou rafet neena Jeanne dafa amone ngeum gu deggu neex deret bare ñel te rafet mbindef bu ñuy ragne la won ndax taru won te labiron koku moy Jeanne Musselmi malen di laaj ndax yaakaro len ne tay ji amna lu beuri lu ñu mëna jang te topanu ci Jeanne Musselmi ngir ñu mëna neex yalla te amal ndëriñ suñu morom rawati na ci jamono yi nga xamne jigen yi dañoo soxla ku leen yegg ku leen yeureum ak ku leen jappale ku nekk mëna ci xalaat ci kaw lolu ma ngi leen di gëreum di leen sante te di leen ñaanal jamm.